dépasse ce que tu vends. Tu expliques une chose dépasse, comment on appelle ça? C'est de la tromperie. On les appelle, les gens qui font ça, on les appelle comment? Mais des bonimenteurs. aywa Mantoulaye bàyyi leen ko mu doxal nag. mu ngoog maa ngi nuyu Asma Khadija maa ngi nuyu Fabrice Ngema di nuyu Mamadou Fofana di nuyu Simon Pierre rédacteur en chef. maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ni ki tey dañuy dooree yéenekaay yi ak la tribune bul ma déconcentré tribune yéenekaay dafa ne rapport yi génn na muy 2022 bi nga xam ne OFNAC ma nga doon saytu yorenu ña nga xam ne dañ leen dénkoon alalu askan bi moom nag OFNAC génne na juróom-ñeent ci dossier yoo xam ne tàng na jër dossier yi nag da ko teg ci table président Diomaye rapport d'enquête yi nag ya nga xam ne jàpp na ni yii dañ ci war a ubbi ak l'enquête ngir leeral yorin wi yéenekaay bi ne loolu moom jébbal nañ ko procureur OFNAC nag dafa daal di sàkku li nga xam ni moom moo di corruption di ger gi ñu def ko ay crime international waaye nag moom docteur Mbaye Cissé dafa jàpp ne am nay réforme yoo xam ne war nañ ko def ci OFNAC xalaat nañ ci te war nañ faa yóbbu OFNAC loo xam ne nag OFNAC bu defee rapport am ba pare dafa mel ni juge d'instruction boo xam ne def na instruction ba boucler ko jël jàpp wala bàyyi mu dem rek moo cay des yéenekaay bi nee na foofu lañu war a jëm ak ki nga xam ni moom moo di OFNAC yéenekaay bi ñëw na ci 15e édition bu biennale boo xam ne sama jour anniversaire lay tàmbali nga ni dossier moom xam nga maa la ko doon wax maire yi moom lañ ca toje libération ñëw na ci de laa ilaha illallah toje nañ de am nañu toje de Fabrice mu ne laa ilaha illallah foog nga yëf yi ci direction yi kese la biennale yi ñu ci bëri dañoo jubadi biennale bi yéenekaay bi ne du 7 novembre au 7 décembre incha allah 2024 lañ koy def ci réew mi accident bu metti boo xam ne am na ca Yemong ca Koungheul fukki nit ak ñeent ñàkk ci seen bakkan ci accident bi daar waaye lu toll ci ñeent fukk ak benn ci ay doomu aadama am nañ cay gaañu yéenekaay bi ne nag ñeent fukk ak benn yooyee daal dinay am fukk yoo xam ne gaañu yi métti na ba jéggi dayoo benn pneu bu claté moo ko daal di waral bus bi nag ab horaire la woon yéenekaay bi ne rawal nañ leen ca district sanitaire ba nekk ca Koungheul ci wàllug justice tribune yéenekaay dafa ñëw ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru ci coowal jooni barki démb rek ñu ngi ko doon waxtaanee jooni barki démb rek ñu ngi koy waxtaanee ci tës bi waaw yu moof jooni nag waaw application ba daa war a dellu si waat nag yéenekaay bi nee na Bougane Gueye Dany setal nañ ko wecc moom jiital jooni dañ ko taxaloon ci lépp loo xam ne dafa jëm ci banqueroute frauduleuse waaye itam wàllu détournement d'objets saisis ñu doon ko laaj lu ëpp ci 200 millions waaye ni ki barki démb tribunal bi daal dina koy setal wecc moom njiital jooni relaxé ko nag ci bépp charge boo xam ne nee na tegoon nañ ko waaw maa tey leer na nag yéenekaay bi loolu daal di xëyee ni ki tey Sud Quotidien dafa daal di xëyee coowal OFNAC jooni moom dañ ko war a taxawal dafa war a ñëwaat nag dafa war a ñëwaat nag ak nekkoon dimbalu njaboot war na ñëwaat nag dimbali ñu bëri application bu mooy waaw parce que billet boobu moof la de waaw ma nekk bu boobu billet bu moof mooy Sëñ Touba mooy Sëñ Touba li Sénégalais yi yoroon lépp ci lu jëm ci xeet gi ni mel daanaka doxatul de wari tëj na jooni tëj na ñu ko yor ay droit tugal nañ kese américains yi la ak les français c'est vrai il faut les Sénégalais parce que quand même bien sûr non donc nag justement il faut nga dooleel Sénégalais yi nekkaat ci créer concurrence yëf yi gën a wàcc dëgg la te waaye loolu la woon oui bien sûr waaye le problème qui se pose c'est réew mi jël li nga xam ne moo am ci réew mi le problème qui se jooni pose c'est peut-être nañ que ci xalaat malheureusement l'ennemi de l'Afrique c'est l'Africain Sud Quotidien dafa daal di ñëw ci OFNAC bi nga xam ne dugal na loxoom ne sarax ci mbir yi ci coowal li nga xam ne nag moom moo di mal gouvernance yéenekaay bi nee na jàpp nañ ña nga xam ne ñooy doon fond Covid 19 bi ci luubal gannaaw bi nga xam ne Cour des comptes daal dinay xam ne ni coow amoon na ci loolee ñoom ñi nga xam ne ñooy waa OFNAC daal dinañuy xam ne ni am nag càcc daal goo xam ne rëy na lool am na ci ci yorinu ko fond force Covid 19 bi nga xam ne defoon nañ ko ci réew mi waaye yéenekaay bi nee na ña ngay sàkku nag la nga xam ne moom moo di yoon mu daal di def liggéeyam te loolee loolu la OFNAC daal di jébbal nga xam ne moom moo di procureur laas yéenekaay dafa ñëw ci parti socialiste boo xam ne dekkiwaat na je pense que lii ak l'enquête moom mooy info du jour mooy waxtaan wi am diggante Khalifa Babacar Sall ak waa parti socialiste gannaaw ay jàmm gannaaw ay nag Fabrice nag
gannaaw ay nag Fabrice nag jàmm nag. waaye bàyyi. gannaaw ay jàmm nag. waaye bàyyi ba waaye. mais Fabrice gannaaw ay jàng. pour lan l'enquête nee na Khalifa Babacar Sall mi ngi wax ak Aminata Mbengue Ndiaye. pour lan bëgguñu parce que bëgguñu nekk ci ruq la dañoo bëgg bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi doxal réew mi. wax ñoo xam ne baax na ñu ne baaxul bon na ñu ne bonul waaye bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di fal. ruq lañ bëgg génn waxtaan daal am na gis nga ñoom ñaar ñëpp ñu ngi reetaan ku ne ngi ree moroomam en tout cas yéen kaay bi nee na waxtaan daal dinay am Vox Populi dafa ñëw ci réaction yi nga xam ne benn bokku ci ak moroomam ci président Diomaye dogal gi mu jël ne dafay ndàmp ñi amoon ñi doon ay victimes ci manifestation diggante 2021 ba 2024 ñi nga xam ne nag ñoom ñooy njabootu victimes yi kenn ci ñoom Amadou Ndiaye nee na moom rakkam la ci ñàkk te gëmul ni yaayam buñ ko joxee koppar dina jël koppar googee ndax nag la mu bëgg moom moo di xam dëgg-dëgg teg loxo ci ki faat doomam waaye itam ñu àtte ko dañ ko war a àttee waaye lu si saane nee na dogal la boo xam ne fi mu toll nii mën na dalal xelu ñi nga xam ne ñoom ñoo di njabootu victime yi maître Amadou Ali Kane tamit daal dina ci ñëw. ay ndàmpaay bu ko weccoog doomu aadama bakkan. dëgg la de maître Amadou da leen bu duggee ci wàllu justice. ñee di xëcc fii ñee di xëcc fii reddition des comptes ñëw daanaka suñu temps bi ba duñ ko passé tribunal ba duñ talati liggéey bi. déet waaye ay nit ñu faatu nag faaw ñu leeral ko de. dëgg la bakkan dafa loolu bakkan dafa foor bokkut ak ay mbirum ñoo xam ne dañoo jël alalu askan wi. parce que ñii seeni doom ñoom ñoo faatu. ci ay mbirum xeexoo politique. kon il faut ñu situer les responsabilités aussi. xam kan moo ci def lan parce que aussi injustice kenn du ko réparer par injustice. xam kan moo ci def lan le quotidien dafa daal di ñëw ci contrat yi nga xam ne ñii dañ naan mën nañ ko négocier waat ñeeni mënuñu ko négocier en tout cas yéen kaay bi nee na Dakar moom lëkkaloo na ci Mauritanie moom Mauritanie nag tàmbali na xool boppam ci yooyu les contrat ndax yéen kaay bi nee na ma moom Mauritanie ci boppam daal dinay fexe def kéemtalaay kàttan ba benn contrat boo xam ne seqoon na ko BP moom tàmbal na ko géej loolu gis nga ñun suñu 27 bloc yu ñu dese yooyu nañu war a xool niñ ko mën a négocier mais ñaar yi muy bu Sangomar pétrole bi muy bu GTA bu ba gaz bi. pour nga renégocier ko day compliqué. parce que ñoo xam ne pratiquement léegi ñu ne le premier baril li léegi mu génn fan nga koy négocier ils sont à 95 ou 98%. mu ngoo Walf Quotidien temps bi dafa mel ni mi ngi ñëw Walf Quotidien dafa ñëw ci erreur de jeunesse yi nga xam ne am na ci nomination conseil des ministres. erreur de jeunesse nag peut-être fan la ko teg bu ñu duggee ci yenn cas bi lañ ko gën a xam mais daal nomination yi nga xam ne daal dinay am daal na ci ñëw moom le Témoin dafa ñëw ci li nga xam ni moom moo di diaspora bi nga xam ne nan noo wàcc ci réew mi ak doole gannaaw bi nga xam ne nguur gi soppi na ci loxo yi mu jógee woon daal di tàbbiwaat yeneen loxo yéen kaay bi daal di xam leen ni ñoom ñi nga xam ne ñooy moodu yi te jëloon ab épée teg ko ci seenu ndodd dinañ ñëw bàbbeeku ci réew mi ci li nga xam ne moom moo di tabaski bi nga xam ne ñu ngi koy waaj libération bëggoon naa ci ñëw nag ak li nga xam ne moom moo di waaw bambula bi mais temps bi mayuñu ko malheureusement bambula bi nga xam ne am na diggante commune bu Gandé bi nga xam ne maire ba dafa détourné ay recettes tracteur boo xam ne dañ ko joxoon ngir mu jébbal ko baykat yi moom ci boppam mu koy luwee baykat yi di jël xaalis ba def ci gafaam loolu lépp yéen kaay bi ñëw na ci Sindia ak chèque yoo xam ne détourné nañ ko waaye itam commune bu Fawoon boo xam ne benn budget ngir ñu defar ay salle de classe moom la ñu daal di détourné ci anam woo xam ne jaarul yoon biennale bi daanaka moom la Odia ñëwee sama jour anniversaire nag lay tijji moo tax commentaire bi du ci bari waaw le 7 novembre lay tijji lu ñu def baax na tijji boobu rek. da commencé boobu le 7 novembre la yow Fabrice lu ñu ci def baax na. aywa luñ ko pousse baax na dem ba le 7 novembre rek. lu ñu am jël. sama anniversaire la. ba suba incha allah. jërë ngeen jëf kon Simon Pierre Faye waxtu wi bu jotee yow la ñuy laaj lu gën a fës ci boppu xibaar yi. soxna Asma Khadija